asalaamaaleykum mbokki YouTube bi mbokki TikTok bi ñu ngi leen di siyaare ñëpp jox seen wàccuwaay ñuy laaj bayre te ma leen di bayre boo xam ne benn baat la muy yaa wuduudu yaa wuduudu mi ko xam ne bind nga ko 124 000 bari nga de 124 000 yaa wuduudu képp ku fexe ba sa dund nga am ko di nga takk ba faw dañ la digg fu ne yaa wuduudu mi nga bind ko bul ne lañ ci boole karaw tubaab karaw naar nga defaale ci sukkar ak xorom ak parfum wu day dox ci xaalis dox ci bayre dox ci lépp lu mën a doon yaa wuduudu mi day ubbi nit bayre bi moom dañ la tudd fu ne waaw yaa wuduudu moom képp ku fexe ba am ko 124 000 su mënul ñàkk bu baree bari nag nga jéem koo am ci 12 000 rek wallahi bayre gënu koo forom yaa wuduudu bii nag moom ci mbiru tabdil lay dox tabdil xam ngeen ko tabdil bu wér a wér yi tabdil soppi kii def ko xaalis wala mu wàcceel la xaalis lu yéeme la nag lii moom képp kuñ ci waxtaanal ba nga def ko juróom-ñaari fan la ñu waxante woon maanaam nga liggéey ko gisoo ko ñu delloo la sa xaalis la ñu si joxoon wala am na nu demee sax nga liggéey ba gis door ñoo fay ça dépend ci rawaxaan bi li mu laaj rek ñu ngi leen di siyaarawaat bu baax jërë ngeen jëf